asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Facebook business maa ngi leen nuyu di leen ziar ak waa idée de business parce que vidéo yi ñaari vidéo yi def muy bii pass ak bi yëpp niñ ko partagé ci formation Facebook bi noonu lañ koy partagé ci chaîne idée de business parce que foofu ñu fay suivre ñëpp business da leen intéressé te peut-être am na ci ñoo xamante ni peut-être duñu xam fan la ñu war a jaare et cetera moo tax dañ ko fay partagé. vidéo yi passé nag ñëwoon nañ ci ñi nga xamante ni ñoom am na compétence bu ñu am wala am don bu ñu am niñ ko mën a exploiter ak réseau yi pour mën a créer seen business. nag day ñëw ci ki nga xamante ni moom amul benn formation maanaam amul dara loo xam ne formé nañ ko moom ba mu nekk ci expert ba pare maanaam découvrir agul ban don la am donte nag don moom yàlla képp ku mu bind rek am na benn don bu mu la wàccaaleel léegi nag kooku moom nan lay def ba mën a def business te du yor dara voilà surtout parce que waxoon nañ ko ci formation Facebook bi waxoon nañ dinañ ñëw ci ki nga xamante ni bëgg na def business ci Facebook te yorul xaalis kooku nag li muy def mooy li mu soxla leen ni kese la te nag genn wàllu Sénégal yëpp yor nañ ko mooy téléphone smartphone bu am connexion internet entreprise la nga xam ko ak nga bañ koo xam moo ci am mais bi su boo ko xamee rek dina la indil njëriñ boo xamante ni mosu koon xaar ci sa dund ak téléphone smartphone bu am connexion internet ay nit ñi ngi ciy fayoo ko fii ay 1 million 2 millions 3 millions 4 millions 5 millions par mois ci internet parce que dañoo xam ni lii entreprise la yow mi ko yor nag xamoo ni lii entreprise la ba léegi yaa ngi sëgg ci TikTok bi di défilé suba ngoon guddeeg bëccëg te juralu la dara 200 francs yoo am jënd ko connexion 500 yoo am jënd ko connexion 1000 francs yoo am jënd ko connexion données mobile te dara doo ko ci am ba léegi yaa ngi chômé topp dëkk bi dafa naqari nangam gouvernement bi lii nangam gouvernement bi boo leen di xaar doo xëy loolu il faut nga da nga koy ancré ci sa bopp gouvernement man lenn nga leen di war a doyee ñu fexe dëkk bi stable am jàmm am sécurité climat des affaires baax favorable yow bu ko defee nga def ay affaires voilà mais di xaar gouvernement bi jox la xëy loolu si ñàkk xel la nekk te ñu nekk 2025 gouvernement fu mu nekk nii li leen nit ñi war a doyee daal leen nit ñi war a doyee dañ ko war ko remplir fidèlement mooy fekk dëkk bi stable am jàmm di fexe économie bi di dox njëg yi di wàññeeku nit ñi di dund gu baax léegi nag kenn ku si nekk yaa war a def sa bopp entrepreneur am utiliser sa xel sa créativité nga toog même bu jëree nga toog une semaine de réfléchir man ci lan laa aay c'est pas compliqué quand même man ci lan laa aay lan laa mën am na benn jeune mi ngi dëkk Thiès yéen a ngi koy gis des fois ci réseau yi mi ngi tudd Cheikh freestyle la doon def freestyle ay jongle bu ngeen gisee moom xam na ni yàlla da ko may don jongle bal léegi don boobu gis nga moom la utiliser ba fu mu nekk nii macha allah moom la def business boo xam ni toogul ci bureau tiimul machine di def ay affaire tëjul fenn business bu libre la tey mi ngi Thiès suba mi ngi Dakar ginnaaw suba mi ngi Maroc ginnaaw waati suba mi ngi équipe nationale fu mu nekk am relation ak joueurs yi di def ay jongleem di def ay podcastam di def ay voyage en même temps touristique di découvrir ba pare di defaale ay